militaire sénégalais bi dafa préféré sacrifier dundam ngir sauver ay innocent. Mbaye Diagne wala capitaine Mbaye Diagne mi ngi judd ci 18 mars 1958 ci Colobane yàgg bëgg mbiru l'armée bu muy ndaw. Capitaine Mbaye Diagne dafay dugg école nationale des officiers actifs noonu lay jaar nekk officier ci biir l'armée bu Sénégal. ci 1993 organisation des Nations Unies day daal di yónnee ay casque bleu ci Rwanda ndax guerre bi doon waaj am ci diggante Hutu yi ak Tutsi yi noonu la capitaine Mbaye Diagne bokkee ci yile casque bleu. ci 6 avril 1994 la guerre Rwanda bi mëbba woon massacre Tutsi yi di commencer officiellement ginnaaw bu ñu abatté avion président rwandais bii di Juvénal Habyarimana. su fekkee da ngeen bëgg ma expliquer leen en détail bi la guerre wax leen ma ko ci commentaire yi teg ci bu leen fàtte abonné. ginnaaw bu massacre bi commencé casque bleu yi dañuy jéem a delloo ci jàmm ji waaye capitaine Mbaye Diagne moom dafa gisoon ni yooyu jéego doyul noonu lay désobéir ordre supérieur am ngir dem sauver ay vies jaaraale foofu teele vie am. ci noonu capitaine Mbaye Diagne ak fit bi mu àndaloon day jël otoom teg ci romb ay milices armées ennemies ngir transporter ay nit vers des zones protégées. noonee dina sauver lu toll ci 400 personnes nekkoon lu ci ëpp ay Tutsi. waaye ci 31 mai 1994 ci ab mission de sauvetage la capitaine Mbaye Diagne di génn àdduna ndaxte bi muy jàll benn checkpoint ci Kigali ay soldats yu FAR dañu koy dóor ab ubbi bu ko atteindre noonu lay faatu bi muy am 36 ans. génnuk àddunaam ci lii la situation dina tax di décerner ko médaille du courage teg ci 2005 ab camp militaire day jël turam ci Sénégal. noonu Mbaye Diagne dafay jaar nekk ab héros national waaye tamit international. gëm naa ni war nañ mën see film ci capitaine Mbaye Diagne ci vie am ak lu mu parcourir.